313 doomu tàndarma di ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñu di ko wax jaysun nga am ci 313 doomi tàndarma nga xam ne kilo tàndarma wala kilo liibar boo ko jëndee boo wàññee doom ya da nga ci am sax lu ëpp lu la nga xam ne du la dikkee 3500 maa ngi la ci jox lim boo xam ne fi mu ne boo ko sikkaree ci at mi balaa déwén suñu borom def ci yow carton ak milliard bu la fekkoon ci tawat dali ci jële bu la fekkoon ci ñàkk dali ci jële bu la fekkoon ci xat-xat da nga ciy jóge bu la fekkoon ci tumranke wala ci coono da nga ciy suñu borom dali ci jële waaye billaahi wal kitaabi bépp noonu ba la doon xeex da nga am ndam ci kaw ci lu gaaw ndax yow mbindaafu ni suñu borom dali ciy sippi roof la loo xam ne fi mu toll nii say mbokk yow rek yaa ko ci mel képp koo xam ne def nga ko di nga wuutee ki nga xam ne defu ko ci alal ci koom-koom ci bayre ci wér ci lu mu mënti doon suñu borom dala koy defal maa ngi lay jox loo xam ni fi dëkk bi toll la tax ma di leen ko jox man ku ma gën xol ci yéen amut lii ma leen jox du ñëpp ko man moo tax retour bi lu ne laa ciy dégg façon ñaan gudul ñaanu ginne nit doomu aadama ma koy ñaanal waaye lii ma la jox ci 313 doomu tàndarma di ànd ak 313 lii ilaa fi Quraysin boo noppee nga tëjee ko 313 sallallahu ala Muhammad bis bi maa ngi la koy wax léegi nii laataa loolu boo nu soxlaa ci mbirum seet wala ci mbirum listixaara wala ñaan gu mu mënti doon mën ngaa woote ci 77 719 04 15 wala nga woote ci 78 112 02 02 mbokk yi lii ma la jox bu la intéressé wala nga da am yëg-yëgu def ko na nga dugg ci biir compte bi nga bës plus bi nga jël vidéo bi nga partagé ko ñetti personne ngir jëmmi Seydina Muhammad képp koo xam ne def nga ko te lépp loo duggate yàlla na la suñu borom defal tawfeex mbokk yi fi tolluwaay dëkk bi tax may génn yenn secret yi waaye du ñëpp ko mën a génn képp koo xam ne am nga 313 doomu tàndarma benn doomu tàndarma bu ne nga jàng fi benn li ilaa fi Qurayshin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juuhin wa amanahum min xawfin ba 313 yëpp mat benn tàndarma bu ne benn lii ilaa fi bu la neexee nag nga teg tàndarma yëpp nga wér dundoo lii ilaa fi Qurayshin 313 boo noppee nga tiblu ko ci boo noppee nga tëjee ko sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 313 mboolem xeetu soxla na nga ko ci ñaan yàlla maa ngi lay ñaan wërsëgu kër yàlla maa ngi lay ñaan lu ma dund la njaboot gi yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma milliardaire yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma millionnaire yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma wér billaahi lépp loo ci génn ci sa gémmiñ yàlla xam na suñu borom defal la ko mag mën na koo def ndaw mën na koo def jigéen mën na koo def alal jomut kenn waaye ku ko def suñu borom dina dimbali ci wërsëg woo xam ne yow rek la ko suñu borom defal ci askan woowu moo tax man leen képp koo xam ne def nga ko da nga wuutee ki nga xam ne defu ko mbokk yi ku vidéo bi intéressé na nga ko partagé sa mbokkum jullit ku vidéo bi intéressé na nga dugg ci commentaire yi nga julli ci sallallahu ala Muhammad képp koo xam ne am nga yëg-yëgu def vidéo bi baa nga gis ko na nga dugg ci commentaire yi nga julli sallallahu ala Muhammad te nga dugg ci compte bi nga bës plus bi boo ko defee lépp loo duggati yàlla na la ci sunu borom defal tawfeex mbokk yi daxwaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salaamun wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin